salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp ndongali Maxtaar Lo moo leen di nuyu di leen ziar yëpp waaye di wax ci li nga xamante ni moom lañ bokk ñun ñëpp te ku ne am ci part de responsabilité ñu dëgmal mbir moo xamante ni ñëpp war nañ cee wax ñu war a wax rawatina nag suñu kilifa rawatina suñuy xalifa généraux ndax dañuy wax ne artu moo gën atte ndax fii nga xam ni fi lañ jëm baaxul de ku am xel te gis tuuti te xam li xew te xam ne fii ñu jëm nii fu nar a tàng la ndax askan wu nar a jaamaarloo ak suñuy gouvernement wala suñuy takk der laa fi gis te dara jaru ko nag ci àddina te kenn waralu ko nag wala kenn ëpp ci responsabilité suñu njiitu réew ndax bu ko neexoon fii ñu jëm nii duñ fa yegg waaye dafa mel ni nag au contraire moom mooy xamu taal bi kon nag képp ku war a wax képp koo xam ne am nga kàddu wala képp ku ñuy bàyyi xel wala képp koo xam ne boo waxee ñu dégg la ak kum mën a doon bu dee ñaari nit wala benn nit ngay waxal sax war ngaa wax dénoncé li ba ñëpp dégg ko ndax balaa ñuy egg fa ñuy attee nag artu moo gën ndax ndaw ñii ma gis nii ak détermination bi ñu am nii dañoo sës maag ñëpp a ci yem nag dama koy tàmbalee sama bopp ndax dañoo yàgg di gis ñu ñuy teg ay jalgati yoon yoo xamante ni ci sunum réew ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët ñu gis ci ay farandoo yoo xamante ne ay yaama neex sunu njiitum réew ak ñi ma àndal lu leen neex def di salfaane suñuy alal di salfaañe suñuy moomeel suñuy suuf suñu lépp ñu jël ko mel ni ñun ay doxandéem lañ ci réew mi ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiite lu leen neex def te dara du leen ci fekk keneen ku bokkul ak njiitum réew mi loo def rek boo moytuwul ci kaso bi ngay faatoo ñu jàpp suñuy nit di tëj di rey di xiifal di maral di ñu xañ suñu moomeel yooyu yëpp ñuy muñ rek waaye gis nga nit ki boo ko toppee ba mu sës ci miir bi day wëlbati ko songu la nag nit boo ko toppee di ko topp ba mu sës ba amatul fu mu jaar ba daw day wëlbati ku jàmmaarloog yow lu mu am jël foofu la ñuy bëgg a egg nii nag ndax sénégalais yi dañoo sës wallahi dañoo sës fi nekk nii ndaw ñi dee lañ yemale ak dund fi ne ndax gis nañ fi Barça wala Barsaq moom loolu mooy fi ñu jëm nii rek nañ am liñ bëgg mbaa ñu faatu rek te noonu loolu nag wax dëgg yàlla yéenewuñ ko réew mi yéenewuñ ko suñu ndawi réew yéenewuñ ko suñu bopp yéenewuñ ko it suñu njiitum réew moom nag fayul naar bi xoromam parce que liñ ko lebaloon fayuñu ko ndax bi mu yoree réew mi ba léegi gis nañ yore bi mu ko yore ñëpp teg ci seen bët damay wax ne sénégalais yi léegi dañoo yeewu bu njëkk dañ doon nelaw ñi ñu jiite lu leen neex lañ doon def te duñ ci xam dara ñu ko xamoon ko néew wax nañ ba sonn ñun daawul egsi ci ñun waaye nag tey àdduna bi dafa ubbeeku lu xew tey ñëpp jot ci moo tax fii nga xam ne fi la réew mi toll xam li xew a tax moo waral lii ndax bu njëkk xamuñu woon li xew waaye léegi nag dañoo xam li xew càcc gi dafay mas a nekk càcc gi suñu njiit yi sàcc milliards yi dafay mas a nekk waaye tey lañ ko mën a xam waaye nag maa ngi wax ne nag nañ yeewu nag parce que ñii nga xam ne ñoom lañ ñu nar a booleel muy takk der yi muy armée bi muy gendarmerie muy police ak ñun ak ñoom benn lañ de dañ ñu nar a jaxase ak ñoom nag te buñ fàtte ni ñoom ñoo génne ci suñu biiri kër dem ca service yooyee jógewuñ Mali jógewuñ Côte d'Ivoire jógewuñ Guinée fii lañ dëkk ci réew mi di doom ci ñii di soxna ci ñii di borom kër ci ñii di mag ci ñii di rakk ci ñii di doom bàjjan ci ñii kon ñoom ñëpp waa Sénégal lañ loolu ñoom it nañ ko bàyyi xel njiitu réew mi bu mu leen booleeg askan wi ba ñu wëlbatiku di dal ci kaw askan wi nañ xam ne ñoom ñooy waa réew mi ñooy ñoom kon lii ñëpp ci war a wax ñëpp ci war a jóg balaa muy ëppi loxo balaa muy tuuru te ni lu ëpp tuuru dañuy jaxase de réew mi dem na bañ ba ab àttekat wala magistrat wala procureur kenn nawlootu ko te ñoom ñooñee ñoo leen ko teg njiitu réew mi ak ñi ma àndal kenn nawlootu leen ndax foo waxee rek ni diw procureur wala na léegi dañoo dem ba wóolatuñu justice sax te ñoom ñooñee ñoo leen ko teg dëgg rek kay mujj nag fii lu dul yàlla ak neen la nguur gu dul nguurug yàlla suñu borom dafay jeex nañ delloo si xel yi te gëm yàlla attekat yi nañ delloo ci xel yi te xam ne lu ñu atte fii danañ ko attewaat ëllëg ak luñ leen mën di jox ci milliards ci alal ci ak
bien bu mu mën a doon dara jaru ci la nga war a àtte ci dëgg nga mooy ko ngir lañ la jox wala lañ la dig dara jaru ko. nañ delloo si xel yi te xam ne Sénégal sunu Sénégal la bu tàkkee ñun ñooy ñàkk suñuy doom ñoo ciy faatu suñuy baay ñoo ciy faatu wala suñuy mag suñuy rakk te dara jaru ko. te ñii ma gis nii taal réew mi dem maanaam Sénégal tàkk ba jeex ngir ñu jotaat ci nguur gi jaral na leen ko ndax Sénégal bu leen ñoroon lii fii ñu jëm nii njiitu réew mi dina ni lii na fi yem te ñaari at ak lu topp ñu topp ci mbir moo xam te ni ñëpp xam nañ ñu du dëgg lii wane ni du dëgg ñëpp xam nañ ko ñëpp teg ci seen bët li tax ñoom ñuy génn ci télé yi di wax ñoom ñi ànd ak moom moomee du njiitu réew mi xam nañ ko ndax dañoo jël suñuy moomeel sàcc suñuy alal tëdd ci suñuy milliards bëgg caa sax te bëgguñ kenn ku leen ko réglé loola luubal googee bëgguñ ku leen réglé ëllëg moo waral ñu sonn ci télé yi di défendre seen bopp di défendre seeni intérêt personnel la ñuy défendre ñoom Macky Sall moomee sax ñoru leen ñoom seen bopp moo leen ñor ñoom kon lii képp ku ci mën a wax nga wax ci képp ku ci mën a wax nga xam moo xam kenn lay déglu moo xam mbooloo lay déglu moo xam am réew lay déglu képp ku ci mën a wax war nga cee wax ndax fi mu jëm baaxut maa ngi jéggalu bu baax a baax. li ma ciy toftal mooy Ousmane Sonko mii nga xamante ni moom la Sénégal jox ay gëtam jox ko ay noppam jox ko léppam ndaw ñi jox ko seen lépp bëgg ko ba bëgg dee di ko soutenir waaye du jëmmi Ousmane Sonko ji de su doon jëmmam ji dong kon waxatuñ ko ndax fii ñu bari ngi ci kaso bi ñu baree ay moroomam. Ousmane Sonko nag dafa fekk sénégalais yi am lu ne ci seen xol am lu leen naqari lool mënuñ ci dara te ko wax ñu jàpp tëj amoo fenn foo ko mën a jooyee ku wax ñu jàpp tëj te amoo fenn foo ko mën a jooyee Ousmane Sonko nag ñëw porteel ñu combat boo xamante nii nag ñun ñëpp la ko kombeel askanu Sénégal yëpp léegi nag kooko nag képp kuy sénégalais te bëgg lu baax te bëgg réew mi da nga ko war a soutenir da nga ko war a jàppale. ndax jàppale nga koy jàppale sa bopp yow bu réussiré diñ ci gis sa bopp waaye du jëmmam ndax bu doon jëm Ousmane Sonko dong la lii Ousmane Sonko bu doon lii ñu ko fexee ci Adji Sarr nekkul kuy yóotu réew mi kon waxatuñ ko waaw kon denc nañ ko bu yàgg ndax du gis kenn ku ko soutenir waaye dafa ñëw nag sullil ñu mbóot yi suulu woon yëpp leeral ñu sunu moomeel leeral ñu sàcc gi ñuy sàcc te moom mu aw ci yoon wu jub ñu dénkoon ko am luñ ko dénkoon ci réew mi ay loxoom set ca wicc mu ñëw wax ñu fi ni ñuy sàcc sunu xaalis li ñu moom nan la ñuy war a def ba jotaat ci moom mu am xam-xam boo xamante ni yaakaar nañu buñ ko joxee li ñu bëggoon wala li ñu naqare woon ci Sénégal dina dellusiwaat ci suñuy loxo suñu moomeel dina dellusiwaat ci suñuy loxo li ñu naqare woon dinañu neex mu portal ñu combat booba ba pare am ci xam-xam ba pare nekk nit ku dëggu lii moo tax sénégalais yi jox ko seen bopp jox ko seen nopp di ko soutenir waaye di jëmmam ja ba ca des mooy ñu tuumaal ko tuuma yoo xamante ni ñëpp ci teg seen bët ñëpp xam nañu ay kàcc la wala ñu ëpp ci Sénégal yi bokk ñi mel ni man moom ñëpp ndax tuuma giñ ko tuumal li ko leeral li ko firndeel ni ay tuuma la ay pexe la dafa bari lool li ma wax ni sànq rek suñu justice wóolootuñ leen dañoo dem ba kenn wóolootu leen mbirum Adji Sarr Sonko mii ci la waaw dañoo dem ba wóolootuñ leen ndax mbirum Adji Sarr ak Sonko mii ci la ndax niñ ci doxale ñëpp ci teg seen bët ñëpp xam nañ ni du yoon ñëpp xam nañ ni du yoon ñëpp nag ñi ëpp ndax kenn ku ne yaa nga yor sa téléphone information yi wàcc di ñëpp a ciy jot léegi mbir mi nekkatul ay déglu rajo de ay seetaan télé de kenn ku ne la xew sa biir néeg la lay fekk sa kawub lal ni la nangama xew dara umpeetul ci Sénégal léegi nag mbir mi daa tax wóolatuñ justice wóolatuñ benn attekat ndax niñ ci attee dafa nekk atte boo xamante ni maanduwul la ñëpp teg ci seen bët léegi nag ku ndóbin rey sa maam boo gisee lu ñuul da ngay daw Ousmane Sonko mii kenn du ko bàyyi ñu koy dugal kaso du jëmmam ji nag waaye Sénégal la Ousmane Sonko buñ ko dugalee Sénégal lañ dugal kaso ak waa Sénégal lii moom na leer moom bis buñ xoolee bañ na ko nuus du jëmmam ji lañ ni nuus waaye Sénégal lañ jëlaat dugalaat ko ci roq te bis buñ ko jàppee nag bis buñ xoolee bis buñ téye suñuy loxo ba mu dem ci seeni loxo ñu seetaan ko boo ñu jël ay chaîne rek gën a yeew suñu bopp rek jébbale ko moom wala ku ne réew moo xam nga jëm fa ñi ku mën a dem Mali na dem ku mën a dem Mauritanie na dem te xam ni moom ci njaam la ñuy faatoo moom
te xam ne liñ gisoon liñ dund ci at yi ñetti at yi weesu lu ko pire lañ ko gën a dund lii moom maa ko wax moom waaw buñ xoolee bam raw ñu moom booy boo moom ñu jëratul ñuy kaas jëratul ñuy wax jëratul ñuy def lenn booy boo ñu jébale suñu bopp rek moom kon ñi mën a wax nañ wax ñi mën a artu nañ mën a artu balaa ñuy egg fii ñu jëm baaxul ci réew mi baaxul ci njiitu réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.